bu ñu dee wax ak njàmbaar ci béréb bi ñu toll ci bis bii suma xel dana dem ci borom bis bi mu di Cheikh Abdoulaye Mbacke. Leeru Touba Leeru Touba. muy jëmm joo xam ne képp kum dajeel da nga topp ci moom boo namee bi mu di nit koo xam ne li nga xam ne noonu la ko shaayir bu waxee wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hada al-asar. Leeru Touba. nit koo xam ne bu fi jógee ku ñëw gannaawam rek te amul seet da nga ne ah waa jële fii la jaaroon lii mooy jeexitam ba léegi waxtu woo duggee Touba rek foo geesu da nga gis jeexitam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum fi jaahiliyati xayrukum fi islaam ki gën ci yéen te ba ngeen tuubagul mooy gën ci yéen ci ba tey bu ngeen tuubee mooy ki ci man ki ci ëpp fulla ki ci ëpp fayda ki ci gën a dogu ki ci gën a mat ay jikko ki ci gën a bëgg lu baax. Cheikh Abdoulaye Mbacke dafa defoon boppam murit boo xam ne dafa mel na yeneen murit yi jaay njureel bi ko si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jur dañ ne keneen a ko jur fonk ko nag fonk boo xam ne dara mënu koo weesu. Leeru Touba. def ko tool boo xam ne daf cee dang di bay ku ko jege mu soññ la muñ aw ŋàññ aw xas safu ko ku ko mere safu ko ci yoon yàlla yu mu nekk ak liggéeyal sëñ Touba te xamoon na ne liggéeyal sëñ Touba mooy njëriñal adduna ak alaxira ndax nit koo xam ne ku ko sopp rek bu yemal xiyaamee ba nga xam ne ñi texe rek la seen xar kanam di leer yu ko soppoon rek xar kanamam day leer rawatina kon ku ko liggéeyal. daan waxtaan tuuti ci liggéeyal sëñ Touba ak nañ koy defee incha allah.